est-ce que xamoon ngeen ni prison bi gën a garaaw ci àdduna amul miir amul bunt amul garde corps mooy prison bi nekk ci sa biir bopp ñu koy wax plaisir. prison la boo xam ne day sàcc sa temps sa énergie say rêve sans sax nga bàyyi ci xel. question bi ëpp solo mooy est-ce que pare nga pour libérer wu ci prison boobu wala sax nga bañ cee dugg sa ngir gi dund. ci 21e siècle bi énergie sexuelle mooy noonu doomu aadama bi gën a mag buñ ko contrôlé wul waaye mu nekkit xarit bi gën a mag bu lay dimbali pour nga réussir boo xamee ni nga koy utiliser. gars yi tey énergie sexuelle la ñuy jàng nan la mën a yàqee sa àdduna comme ni mu yàqee àdduna ay millions nit waaye aussi nan nga ko mën a utiliser pour mu defar sa àdduna bu faaw. balaa ñu ciy ñëw ñu lay fàttali nga abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. gars yi dal leen ak jàmm ci chaîne bi ñuy ñaan suñu niveau fekk leen ci jàmm. pour commencer énergie sexuelle du lu négatif mën nañu wax ni sax mooy énergie bi gën a mag bi yàlla def ci nit ki parce que mooy pouvoir bi tax nit continuer di exister te sax énergie boobu mën nga koo soppi mu doon énergie bi lay pousser pour nga réussir. boroom xam-xam yi dañuy wax lu bari ci nan lañuy soppee énergie boobu def ko énergie créative. exemple Napoléon Hill ci livre bi ñuy wax réfléchissez et devenez riche te ñu résumé woon ko ci seen bi foofu dafay wax ni nit ñi gën a màgg nga xam ne réaliser nañ ay réalisation yu extraordinaire dañoo xamoon nan la ñuy soppee seen énergie sexuelle puissance de production. kon léegi dëppoo nañ ci ni énergie sexuelle du lu bon au contraire mooy source d'énergie bi gën a mag ci doomu aadama. léegi kon problème bi nekkul ci désir sexuel lu normal la ñëpp a ko am problème baa ngi ci nan ngay utiliser désir boobu. désir sexuel paaka ñaari boor la boo bàyyee désir bi mu contrôler sa xel day soppali ko plaisir buy màbbu sa àdduna te benn plaisir la buy jàll vite fait après mu jeex. waaye bu fekkee mën nga koo orienter pouvoir lay doon pouvoir bu lay pousser ci créativité ci sa àdduna def la beneen nit. ñàkk mën a contrôler désir boobu nag mooy waral nit ñi lab ci ay seetaan porno wala ay habitudes yuy màbbu seen àdduna. ñi énergie boobu yàq seen àdduna ak ñi énergie boobu defar seen àdduna benn différence bu ndaw moo nekk seen diggante. mooy ñenn ñi dañoo choisir nekk esclave bu désir boobu ñeneen ñi choisir nekk sangam. léegi ñu ñëw ci nan la sexe di coloniser sa xel nan la koy defee esclave am. tey dañuy dund ci benn jamono boo xam ni mësul am jamono bu mel ni moom ci histoire humanité. tey désir sexuel nekkatul rek benn partie bu naturel ci suñ dund. dafa soppaliku benn marchandise commercial. arme la bu ñuy utiliser pour contrôler cerveau ay millions yi nit. tey fépp foo xool ay affaire sexe rek ngay gis. ci publicité yi ci way yi ci film yi ci mode yi ak fépp foo xool. nga yaakaar ni loolu hasard la déedéet. programme la boo xam ne dañ koo teg bien préparé bien contrôlé. amul dara lu ci doon hasard. dañu koo teg pour yëngal sa désir sexuel ngir seeni intérêt ñoom. résultat bi mooy sa xel day occupé chaque jour ci mbir yooyu. c'est-à-dire foo tollu sa xel day nekk ci sexe sans sax nga bàyyi ci xel. loolu wax nañ ci ay yoon. nit ki mbir yi muy gis lu bari day am jeexital bu muy bàyyi ci xel mi sans sax moom mu bàyyi ci xel. parce que subconscient bi lay programmer. saa boo gisee benn photo bu sexy sa cerveau day libérer dopamine. avec le temps day dem ba sa cerveau day accro ci loolu. day dem ba photo yu sexy yi dootu ko doy. day am envie découvrir plus. problème bi nag mooy dose boobu du ko mës a doy. moo tax foo tollu da ngay sentir vide da ngay épuisé. foofu nag la esclavage bi di commencer. li muy njëkk a indi mooy esclavage de l'attention. c'est-à-dire da ngay am problème mu concentration. doo mën a concentré wu ci li nga war a concentré wu. ci beneen monde ngay dund. monde imagination. monde boo xam ni existé wul. dootoo mën a concentré wu lu yàgg ci sa liggéey wala ci sa jàng. deuxième bi mooy esclavage du temps. ay heures ngay dépassé ci di wër ay photo ak ay vidéo yoo xam ne du mës a jeex. troisième bi mooy esclavage énergétique. c'est-à-dire au lieu pouvoir boobu servir la ci nga développer ci nga réaliser ay mbir yu am njariñ. da ngay dépasser pouvoir boobu ci benn bànneex bu temporaire. bànneex boo xam ne day feebalal sa xel ak sa yaram yépp. troisième bi mooy esclavage des relations. ci situation bi nit ki dootul gite nit ñi comme ay nit ñuy dund ay nit ñu normal déedéet. da leen di jàppee ni ay objet lañ pour satisfaire ay désirs sexuels am. loolu moo tax ngay gis ñi di àgg ci ay xale yu ndaw ñi di séq ak ay nit yu ñu bokkal. ak yeneen yu salte yi ngay dégg yépp. esclavage yi ñu fi lim yépp nag du xëy rek ñëw benn bés déedéet. day ñëw progressivement. c'est-à-dire day ñëw ndànk-ndànk. peut-être benn curiosité bu ndaw la woon dañ kumpa rek moo la ci yóbboon. mu mujjee nekk habitude. mujj nekk dépendance. ba mujj nekk prison boo tëj sa bopp. dootoo gis dara ci àdduna lu dul sexe. te li gën a garaaw mooy prison boobu doo ko gis. moo tax da ngay jàpp ni tu es libre. alors que esclave bu say désir nga. léegi nag ñu ñëw ci point bi ci ëpp solo point bi tax a jug vidéo bi. mooy nan ngay libéré woo nan ngay génnee ci prison bi. libéré wu ci prison sexuelle tekkiwul ni da ngay bañ énergie boobu wala da ngay xeex ak moom déedéet. li muy tekki mooy nga comprendre ko contrôler ko.
désir sexuel benn partie la bu mënul ñàkk ci dundu nit ki muy góor wala jigéen boo ko bëggee freiner du sotti da ngay dëkk di xeex ak sa bopp te doo mës a gagné combat boobu. secret bi mi ngi ci nga orienté désir boobu def ko sa esclave yow pas mu nekk sa sang. pour nga mën a def loolu nag dañ lay jox juróomi mbir yi. bu njëkk bi mooy conscience comme niñ ko waxee woon suñu vidéo passé. premier pas pour nga libéré wu ci dara wala nga changé ko mooy nga am prise de conscience. c'est-à-dire nga xam ni problème am na. poser sa bopp question est-ce que yow yaay diriger sa àdduna wala say désir moo lay diriger. boo nangoo réalité bi rek donte yombul teg nga premier pas pour génne ci prison bi. deuxième bi mooy nga séparer entre désir ak décision. comme lañ waxoon léegi problème bi nekkul ci am désir bi déedéet. problème baa ngi ci bàyyeeku rek topp ci ginnaaw désir bi. bu idée yi ñëwatee ci sa bopp jëlal sa temps nga noyyiwaat. fàttalikul ni désir bi warulaa contrôler am nga choix. réaction boobu ngay am ci diggante désir bi ak décision bi. mooy tax nga mën a contrôler waat sa cerveau. kon xam nañ pour nga def benn mbir da ngay am désir bi après nga jël décision. léegi nag ci diggante désir boobu ak décision bi ci ngay fexe contrôler waat sa xel. troisième bi mooy redirection. c'est-à-dire nga changer direction désir boobu. énergie sexuelle comme courant électrique la bu am doole. boo ko bàyyee noonu rek mu maas la wala mu yàqal la. waaye boo ko diriger ak intelligence mu leeralal la sa dëkk ak sa kër. bu la énergie boobu dikkalatee forcer sa bopp nga dem entraîner. wala nga jàng baa nga lire wala nga jug jaamu yàlla. wala méditation wala lu mën a doon. en tout cas fexeel def activité bu la koy fàtteloo. ci noonu la énergie bi di changer jóge ci énergie négative dem ci énergie positive bu lay encourager ci nga développer. quatrième bi mooy discipline. libéré wu ci énergie boobu du am ci benn fan ñaari fan déedéet. procédure bu gudd la. procédure la boo xam ni mën ngaa daanu ay yoon ci yoon bi. waaye saa boo jugaatee da ngay gën a am force pour continuer. tabaxal ay habitudes yu ndaw. defoon nañ ay vidéo ci nan lañuy tabaxee ay habitudes ak nan lañuy supprimer ay habitudes. dinaa la defal lien bi ci description vidéo bi. wàññil exposé bi ngay exposé sa bopp ay tentation sexuelle. comme désabonné ci compte ñiy yëngal désir boobu ci yow. régleel aussi say algorithme. TikTok YouTube Facebook. loolu lu yomb la. boo défileetee ba romb image wala vidéo boo wër te xool. da ngay dugg ci réglage yi nga def ne pas intéressé. bu yàggee algorithme bi day xam ni bëggoo genre image yooyu dootu la ko proposé. parce que ñoom seen intérêt mooy ñu wan la looy seetaan. bu fekkee nag wax nga leen ni loolu intéressé wu la dootuñu la ko proposé. beneen bi mooy organiser sa temps. ennemi bi gën a rëy ci yow mooy am jot. boo amee jot xel mi day libre lu nekk lay xalaat. léegi bu fekkee da ngay occupé day dem ba dootu ko tal. moo tax boo amee temps vide del lire wala ngay jàng ay mbir yu bees wala yu mel noonu. cinquième bi mooy équilibré. nit ki du rek yaram kese. du rek aussi ruu kese. du tamit cerveau kese. ñett yooyu yëpp ñooy daje former nit. saa boo négligé benn ci yooyu ëppal ci bi ci des rek da ngay créer chaos. saa boo ëppalee ci bànneexu yaram bi da ngay lor ruu gi ak cerveau bi. saa boo ëppalee ci ruu gi da ngay lor yaram bi. waaye nag bu fekkee da ngaa jox bu nekk li mu mérité. da ngay créer benn harmonie intérieure. nga xam ne désir bi dootul mën a contrôler lépp. voyage bi pour nga récupérer sa liberté du voyage bu yomb. d'ailleurs sax liberté musul yomb. waaye du lu impossible. nit ñëpp mën nañoo libéré wu ci prison bu désir sexuel. bu ñu amee conscience ak bëgg-bëgg volonté. bàyyil xel libéré wu tekkiwul ni da ngay rey désir bi carrément. li muy tekki mooy yow yaa koy diriger pas moom mu lay diriger. bés boo réussir libéré wu ci prison boobu. beneen nit ngay doon. sa àdduna lépp ay changé. da ngay mel ni ku judduwaat bees. di nga gis ay capacité yoo xam ni mosoo woon xalaat ni am nga ko. première li nga njëkk a seetlu mooy sa esprit day commencé defarwaat. parce que yi ko doon perturbé yëpp dañ na. léegi da ngay gën a mën a concentré wu ci say projet. sa énergie day gën a yokku. parce que énergie comme niñ ko doon waxee. benn énergie lañ am mooy alimenter li ñuy def ci journée bi yëpp. léegi nag comme libéré wu nga day mel ni da ngaa amaat énergie bu bees. parce que li ko daan vidé nekkatu fa. moo tax da ngay sentir énergie ci sa yaram ak sa cerveau. beneen bi mooy da ngay gën a am volonté. parce que da ngay sentir ni capable nga freiner bépp habitude bu bon wala bépp tentation ci sa dund. léegi nag sentiment boobu ngay am ci ni yaay contrôler sa dund. day tax nga gën a respecter sa bopp. boo respecter sa bopp da ngay commencer am confiance ci sa bopp. aussi après libération da ngay gën a respecter nit ñi. da ngay gën a mën a créer ay relations yu positif yu basé wu ci bëggante pas ci ay désir sexuel. da ngay commencer sentir liberté. liberté nekkul lu la neex def déedéet. liberté mooy nga mën a contrôler lépp loo bëgg a contrôler. boo demee ba xam ne ay photo ki vidéo mënatu laa yëngal mënatu la yàq sa àdduna. ci ngay sentir lan mooy liberté dëggantaan. boo jëlul décision libéré wu ci désir sexuel boobu mooy diriger sa àdduna yépp. dangaa nar a dund sa àdduna yépp ci ginnaaw plaisir. say objectif nga koy perte benn par benn. décision bi ci yow la des.
benn nga dund comme prisonnier ci néeg bu lëndëm bu tudd plaisir, wala nga découvrir trésor bi nekk ci yow, màggaayu xel mi yàlla def ci yow. gars yi bu leen fàtte ñoo ngi en promo depuis le 14. le 21 la waroon yam mais dañ ko yokkaat ba le 24. durant promo bi yëpp formation code du commerce au lieu 44 000 29 000 kese lay doon. formation crypto-monnaie bi au lieu 30 000 20 000 lay doon. formation Alibaba bi au lieu 25 000 15 000 lay doon. mën ngeen ñëw inscrire ci numéro bii. gars yi tey foofu la ñuy yem ak yéen ci vidéo bi. ñu leen di fàttali ngeen abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. boo yaakaaree ne li ñuy def am na njariñ nga partagé ko képp koo yaakaar ne mën na koo jariñ. jaa ngeen jëf.